أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين. حسبنا الله ونعم الوكيل. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Assalamualaikum warahmatullah, mbokk ñi topp ci Makka TV Asrar Quranul Karim. ñoo leen di nuyu di leen siyaare di leen jox seen wàccuwaay waaye di kontaan baax di bëgg ci topp gi ak bàyyi xel gi. comme nuñ koy defee waxtu wuñ ko jot may ñëw jox leen ay sirru yu am solo yu bàyyi ko ci Alquranul Karim. tey sirru bi mi ngi jëm ci ubbeeku. képp koo xam ne danga bëgg ubbeeku gu am doole ba yëg ne ubbeeku nga, lii ñu lay def waaj jox boo ko defee ci kàttanu suñu borom danga ubbeeku ba yëg ne ubbeeku nga ci sa bopp. bu ko defee mbokk mi dangay bind suratu Waaqi'a, Isaa Waaqi'a ngay bind ba mu jeex. bu ko defee aay boo bind def benn turu yàlla, maanaam boo ne Isaa Waaqi'ati dangay bind yaa Allahu, al waaqi'atu yaa Rahmaanu ba saar wa jeex. ndax saar wi am na téere yu def 99 aaya waaye am na téere yu def 96 aaya. yi def 99 moom ngay jël, bu ko defee mu tolloog turu yàlla yi. aaya boo jël benn turu yàlla, soo paree nga di ko sangoo. bu ko defee danga koy sangoo insha allahu rabbi. mën nga ko sangoo 3 fan, mën nga ko sangoo 7 fan. mu doon lu am solo ci lu gaaw lool ci ubbi nit ki. mu doon loo xam ne képp ko xam def nga ko ci kàttanu suñu borom danga ubbeeku lool ba yëg ni sa bopp ni yow mi ubbeeku nga. mu doon loo xam ne joxoon nañ ko, waaye ñi ngi ñaan ngeen di woy di abonné wu waaye partagé vidéo yi mbokk yi ngir ñëpp mën si jot ci jariñu. am nañ fi téere lasraar jaaraw bayre wërsëg. téere yi am na PDF. ñi koy too mën nanoo woo ci numéro boobu, bu ko defee ci kàttanu yàlla daanu ci mën a am. ñu ngi leen di gërëm di leen sant ci topp gi. jërë ngeen jëf. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.